asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day làmboo ñaari njariñ. benn bi mooy day musle ci cat nag mooy ayu làmmiñ, ndax am na ñoo xam ne yàlla moo dogal seen làmmiñ am tooke nga xam ne luñ wax rek moo am gàllankoor. buñ ne woon fasu diw wa na mu suure rek da ngay daal di gis fas wa di ràgg wala muy jeex wala mu feebar wala mu faatu, wala ñu ne oto beeka gaaw nga gis oto ba paan wala mu ami gàllankoor. kon ñaan gi dina aar nit ki ba ayu làmmiñ du ko mën a lor. boroom làmmiñ wu aay du tudd alalam wala mu tudd jëmmam ba tudd ga jural ko gàllankoor muy benn. ñaareel ba itam day xëcc wërsëg. kon ñaan gi day musle di mosle, day musle ci cat waaye day mosle ci wàllu wërsëg incha allahu rabbi. mbokk yi ñaan gi nag dañ koy bind di ko takk, dañ koy bind def ko gàllaaj def ko tiire takk ko. ñu war a nag leeral lan la ñuy bind. li ñu bind mooy dangay doore ci a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bismillahi rrahmani rrahim. daal di bind ñetti saar yoo xam ne benn saar bu ci nekk danga koy bind juróom-ñaari yoon. saar wu njëkk yu mooy suuratu lahabin muy tabbat yada abi lahabin ba saar wa jeex ba ca fii jiidiha hablum min masadin nga bind ko juróom-ñaari yoon muy 7 fois. soo ca noppee daal di bind suuratul falaq muy li commencé ci qul a'udhu bi rabbil falaq ba ca wa min sharri hasidin ida hasad moom itam juróom-ñaari yoon muy 7 fois. soo noppee teg ca suuratu naas muy qul a'udhu bi rabbin naas ba ca minal jinnati wan naas moom itam juróom-ñaari yoon. maanaam daal ñetti saar yi daal muy suuratu lahabin ak suuratul falaq ak suuratu naas wenn saar wu ci nekk danga koy bind juróom-ñaari yoon muy 7 fois. soo noppee nga tëje salaatu ala nabi muy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala baneen siira bu mën a doon rek. daal di lem téere ba. soo lemee téere ba bala nga koy aw danga ciy dugal pusa bu xëtt muy pusa boo xam ne fañ war a nas wëñ ga foofa dafa xëtt dafa damm. waaw moom nga cey dugal daal di koy ëw takk ko incha allahu rabbi. daal loolu ku ko def yàlla dina la musal ci cat muy ayu làmmiñ, mosal la muy yokk sa wërsëg. mbokk yi abonné leen ci chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin di topp waxtaan yi di commenter di aimer ndax fa la njariñ ya di gën a yaatoo. jaa ngeen jëf. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.